asalaamaaleykum Mame Matar nee nañ jigéen matul ilimaan. bu ko naqari ndax moo jur ilimaan. nee nañ tamit jigéen ñi tekkiwuñ dara. kay lu takk bëgg a tekki takk ci mbaa ko ci tëkkul doo tekki. waa lan ngay tontu ñiñ naan góor buñ ko dul ay ayloo ay dal la. ma ni góor it na góorgóorlu ba ñu koy ayloo bu ay dal. waaw Mame Matar lan nga xam si ku fase sab aawo. ku fase sa aawo génne sa taaw barke nuyu na la waaye fa yow. loo xam si góor benn jabar. ma ne ko am benn jabar sàggane ko di nga xaaraane sam nawle te di nga yóbbante sam póot. lan ngay digal jigéen juy sëy. ma ne sëy balaa am ngoro ay jëkk ngoro nag ñeent la sa mbokkum ndey wala sa mbokkum baay dëkk ci yàgg ju la ci koom neex mbaa ku tër ay bokkam nga tër say bokk loo ca fekk ba ko ca loo ca dër nga muñ. macha allah maam waa maam jigéen balaa sëy nan lay def. jigéen nit balaa sëy nga séddale yëpp door a dem taaram bu mu ko tiitaroo fa jëkkëram wërsëgam bu mu ko tiitaroo fa jëkkëram juddoom na ko bàyyi ak baayam bu sa jëkkër fiiree bul bëri góor gu ko doyul bu sa goro siisee bala ngaa yekkale na rek soo dëkkee comme nay lu mu am danga koy baag moom te loo am jox ko booy sëy te nar a jub lu la waaye di diggal te di ko nëbb sa jëkkër ak sa goro lànkal. waa maam dégg naa sa benn waxtaan nga ni sëy bu si ñett àndul ñett du baax ñett yooyu yan la. sëy bu ca baay àndul barkelu ca wàcc sëy bu ca ndey àndul tas yee sa bu ca jigéen jee sëy bëggul jëkkëram doon judd manqué. macha allah maam booy waa maam nu ngi tëjee waxtaan bi nag. ba am njaboot bu jigéen nag te góor ko yërëm may ko jabar bisub sët dee yalwaani béttu la góor lañ koy maye jabar dañu koy yaakaar mbaa ñu ñee ko yaakaar ko mbaa ñu ñee ko rek.